góor kattan di garab gu mucc ayib 100% naturel garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle góor guy gaaw a daanu góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set da koy faj ba mu wér nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant waaye góor kattan nee na yemul foofu day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy du gaaw a tooy góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér waaye day raxas sa biir ba mu set di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde diabète tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu bëree bëri si doomu aadama amul benn effet secondaire góor kattan moo ngi noonu képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07 77 929 21 07 ak góor kattan bii mooy bu baax bi. Bakar di wax ne waaw lii mooy àdduna te lii mooy tamit mooy li nga xamante mooy Sénégal jeunes yi dañoo bëggante suñu biir njaga àdduna ñu ñi ñëpp benn lañu tey boo xoolee ki nga xamante ne mooy Yalmin bi moom ñëpp xam nañ ne doomu Grand Yoff la ñëpp xam nañ ko si diggante moom ak Zarko ñëpp xam tamit li mu mel diggante moom ak li nga xamante mooy Tarkindaay waaye jàmm gën mais dafa jamono ji dafa toll moment boo xamante ne nii maanaam nitu àdduna bi la internet ñëpp ko bëgg te ñëpp koy bëggee tey ñu fekk ci li nga xamante mooy si ndogu ñaaw bu ndaw yi muy lu nice ah yi ñaar classe wala jox kàddu gi sax waaw ñaa dalal ko moom naes bi Yalmin bi ma koy dalal jàmm waaw parce que moom su ma koy xool nag ndeysaan sama xel dem fu sori waaw sama xel yëpp si Ameth Sow lay nekk dëgg la sama mag bi nga xamante ni boobu léegi xam nga maa ngi koy jooy noppeegu moom dëgg la waaw ñoom dañoo duróo ñoom ñaar ndeysaan su solee casquette su waxee waaw ay dégagement am lépp Ameth Sow la may jox doomu jàmbaar dëgg la man du ma ko woowee sax Yalmin bi man doomu jàmbaar laa koy woowee ndeysaan dëgg la nekkoon jàmbaar bu ñu tuddee ko doomu jàmbaar waaw maa ngi invité si ndogu yi tey xam nga parce que ñun ñëpp ñoo far ko waaw mun naa nun lañ làmb du dara làmb day jeex léegi bu mu tax ngay noonu kenn wala ngay ñaaw kenn billaahi di ko ñaanal jàmm di kontaan ci moom gis naa geste bi mu def jóge ba Grand Yoff ñëw fii kontaan nañ ci moom quoi billaahi di ko wax ne xam nga ñun ñu ngi fi quoi lu mu nekk lu mu mënti doon dañ ko ciy fekk si parce que man su ma koy gis day am fu may yóbbu te fu may yóbbu noonu man rek maa koy xam Yalmin bi jooy na waay bul yàq émission bi waay waaw ndeysaan ñaa lii day waaw man dem dama gaaw a jooy waaw gisaan waaw lii dafa daw yaram waaw makat kaay seere du ma mën a àggali lii dimbali ma te yàlla tax kaay yow xam nga billaay du ma mën a seere lii waaw dëgg la foo la waaw dëgg la at amul solo quoi dëgg la waaw dëgg la njaga dëgg la ndeysaan dëgg la dëgg la billaay Yalmin bi dëgg la Sénégal ki gañ dëgg la waaw lii beneen émotion la boo xamante ne nii lu daw yaram la waaw grand bi muy wax ne Ameth Sow moo tax tout le temps su ma grand bu mënoon a dalal journaliste la nag su ma gisee ñaaw bu ndaw ci des fois ci bu nekkee ci benn lamb nii waaw su ma gisul kii dama koy naan tey am na ku la manqué sànq si ndox yi maa ngi koy ma ko diw manqué na la fii loolu dafa garaaw waaw Yalmin bi waaw yow ñun ñëpp a far waaw noonu la demee dëgg la xam nga rek ñaa jàmbaar la mosuñu xamante dëgg la wallaay azim keroog bu ma woowee ba wax ma wax boobu bu dul dara du médaille sama tax ma toog jooy bu ma woowee billaay wallaay taala après bu ma coupé dama xam ne maanaam kooku jege na ko woon trop tey jii nii gars yi mu ngi koy jooy te noppeegul gars yi après loolu dafa ma marqué quoi ma xalaat tey bu nekkoon man la tey amaana na tey suñu borom tey bu soñoon nii maa moom dañuy nekk mu may xoolee comme ni muy xoolee mais man maa ngi dëkk fu sori tey bu ma woowee dama bàyyi sama yite ma ne la kaañ dem xam nga comme moom tey jàmbaar la muy taalibe borom daaru xam nga ñun ñëpp ay ndaw lañ tey dara mënu fee xaaj xam nga ma bàyyi sama yite yëpp ñëwal ko maanaam di ko naan mbégte quoi ainsi mënu ma wax na sama xol a fees tey bu ko si neexoon di ko si fekk wallaay azim ma ñëw mu berneel ma xam nga toog naa def naa lu nekk waxtaan nañ nag mais amaana di ko ne jàmbaar la lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal si xolam parce que xam nga après lu nekk dama koy dégg mooy sëñ Fallou ñun ay ndaw lañ la te ay Baye Fall lañ waaw lu waaye wax sëñ Fallou rek moom taalibe borom daaru la xam nga ñun ñuy taalibe sëñ Fallou mais maanaam jàmbaar bu mu doon moo tax jàmbaar da koy bëgg jàmbaar billaay wallaay taala te amaana na man musuma toog ba dem lambam
dëgg la mais comme tey bu ma woowee tey bëri na ñu koy supporter dëgg la xam nga tey mu bàyyi ñëpp dëgg la yëkkati téléphone am woo ma sànq bu ñu nekkee sa kër bu mu la woowee naan la ana yal mi mu wax ko ma ne ko bul wax ko ne ko ñëw xam nga surprise daa koy defal mënoon naa toog sama gaale di jaay rey mais amul sens tey xaw ma ëllëg tey fa laa koy soxla bu mu ko woowee mun na ma ko defaral parce que lii nii la ñun ñoo far moo tax ma ne Sénégal benn bopp la kenn xar war ko mën a xar ñaar comprendre nga tey làmb mu ngi si wàllum làmb xam nga mun na bëre sa sama mbër xam nga tey jii que le meilleur gagne tamit foofu quoi parce que même bu dul dara nit rek nga mën a doon xam nga te wàllum bu mu nekk espoir bu muy def noonu wala suma waaye mun na bëre sama mbër boo xam te ñoo bokk koñ mais mala suma waaye dëgg donte que tamit ragal fete day xañ a wërta mais moom du ma wan nii maanaam amaana na ñu bëri parce que Serigne Touba wan ñu ma ko man bis na ki tey jàpp naa ko quoi def naa ko mag xam nga comme bët bu mu doon xoolee maanaam ko magam bi waaw man dama koy xoolee waaw noonu la demee man bu même bu man bu ma amee lu may waxtaana moom naa ko nekk mbër nii ak nii ak nii ak nii ak nii mais man billaay wallaay taalaay sànq bu ñu toogee fee wallaay azim bu ma ñëwee mënu ma ko xool ku dee ak sa bàmmeel man du ma ko mën a xool nii wallaay azim parce que wax boobu noonu après bu ma ko xoolee rek loolu day ñëwaat sama kanam parce que lu may naan da nga nduroo sama mag waaw ñun ñu doon ay ndaw rek xam nga tey ñu bëri ñu ngi ñuy suivre tey damay daw sa réseaux sociaux yi nii xam nga ndax yenn business yi duñ may waxal xam nga ñu naan ay bandi nga mais sëñ Fallou lu ma waaye wax lu bon wallaay azim jégal naa la si xol bu seer googu ñun ay ndaw lañ ñun dañ nar a teral suñu yaay mais man yàlla naa teral xol dama bëgg a teral sama yaay te waxal ko kër waaw bu ma nee bandi laa après loolu sax ma parce que dañuy liggéey man dañuy wax mooy gën a dóor waar te amaana na ñoom ñuy wax noonu wallaay azim duñu tiim ba nee ma diw lii wala laa te amaan nañu ñoom ñi may saaga sax parce que seen Bamba Mbacke seen waajur man la ñuy bëggee te du ma mbër de du ma dara man jour laa 2017 laa bàyyi jàng 4e lycée bàyyi may gis sama yaay di yeew di 4 heures du matin di dem Dóor waar samay rongoñ day tuuru may benn doom si moom kon man maanaam caaxaan waruma waaw man maa ngi xool bu baax moo taxit lépp maa ngi xool bu baax nice loolu laa mën lu may wax quoi bilaay ñàkk waaw bilaay gis nga affaire moom adduna moom moo xat man maa ngi nii ku ma gis da ngay jàpp ni maa bu ñaar ñoo bokk ndey ak baay waaw te bokkuñu dara déggoo ma loolu tamit te kooku maanaam su ma nekkee nii moom la ba may dund milieu di dund leneen jël dugg si yoo xam ne mu si dugg dafa taxaw xeex ak man ne ma da ngay bàyyi lii bàyyi ñu reyante man ak yow ba tey ni ma nekkee mbër ma bëri benn combat mbapat mu ne ma gis nga su ma la bàyyi woon tey nga nekk nante heure bi doo mën nekk mbër may bëri arène mu nekk fi may bëri arène mu nekk fi ba xëy 4 ans ngi nii mun ñu ko gis xamuñu si lu mu nekk yàlla def mu nduróog jëmm ji nduróog moom xeesaay lépp wax bu solee casquette lépp amuñu benn comme ni ma mel ak Boy Niang kon man yoon la tey su ma gisee mel ni ku mel noonu man ma téye ko quoi waaw te lépp lu mu mën nekkati même bu amee sax dëju muus sax damay ñëw waaw parce que moom ma ko dund ko waa te ñun ay baay daaru lañ ñun ñi la nga ñu mën a ji moom lii rek nga ñu mën a jaay mu saf ñu mooy baax ak taalibe yëg ñu à part loolu nice di ko santaat nag bu baax di ko wax ne ko am affaire amul loolu kii maa ko invité maa ko woo mu ñëw waaw te beneen nit bu ma woo woon invité la da ngay ñëw waaw moom sama waay la waaw nice waaw rafet na ko àdduna jërë ngeen jëf ñoomati mbégte kontaane ndogu ñaaw bu ndaw ñu ngi gaay yi ba léegi di waxtaan ñoom nijaay ñu ngi leen waaw jarbaat maa ngi lay fay maa ngi lay fay ci fay bi ci nu mu gën a rafete ci nu mu gën a naayse ci nu mu gën a yewee ci barke weeru koor bi barke sëwru Ramadan waaw barke borom Touba di seen fils di seen lépp ñu koy taxaw waaw loolu moom mën naa leen mbottu ak ndox la wala mbonaat ak ndox wala jën ak ndox mënuñoo tàqali ko dama leen a yar ñu juddu ci sama kanam ma tette leen te ñun ñu leen tette duñu ay ragal te bis buñ leen yare ñu màgg ragal ñun ñu génn xeet lépp lu mu am ci làmb yéene nañ ko te bëgg nañ mu am lu ko doublé teral yaayam teral baayam comme ni ko ñëpp di waxee pourquoi pas ñun pourquoi pas moom te mi ngi koy wane ku xam Niang bu Ndaw xam ne champion la ñun jayuñu ko ñun budul moom ñun dañuy dem di joobi dañuy am ñun vous sommes des maquettes man ñun tedd nañ démb mais boo ànd ak say rakk da nga leen di yéene jàmm te bëgg nu am ci barke Seydina Muhammad te ñoom lii nu fas nii bis ñoom biñ gëmee seen bopp ñoom dañuy am ñun gunge rek lañ ci am li sama nijaay Bécaye Mbaye di wax naan wallu
ci pind teen bi rek lay yem mënoo jàll ci biir géew bi di ko xeexlee ci pind bi ngay yem nit daanu na ci teen bi est-ce que di nga dugg ci biir xanaa dañ lay yor mais loo góor ak loo jàmbaar ci pind bi ngay yem kon ci pind bi nuy yem dañ koy conseiller dolli ko yokk ko fit ba noppi taxaw ci pind bi di ko xaarte na ko demal def liñ la wax nga ñëw ñu ñibbi ndax dañuy tëddi. te sànq maa ngi dégg si ay communication mu wax ci côté li nga xamante ne mooy xaalis bi nga xamante ne ñu ngi koy jox mbër yi. ay càq-càq moom nee na du ci laale. te yow da nga cee ànd ak moom. bien sûr moom bëgguma mu doon mbër boo xam ne nii ay affaire de xeetu càq-càq ay scooter nii da koy tàqaleeg ay mbokkam lii man maa ko moom xaaruñu booy ñaa xaaruñu macca xaaruñu dundoo nit boo koy dimbali doo xool ca lam lay jox da ngay ànd ak moom ci ngor ak yiw ak teraanga ak muñ ñun xaaruñu ko ci lenn ñun liñ bëgg mooy mu màgg terlu terale màgg terlu terale est-ce que yaa ngi dégg fi may wax xaaruñu ko ci dara kii démb la woon bis buñ la wonee photo booy ñaayi démb yi ak tey da nga naan déedéet barki Seydina Muhammad musti ko ëppoon mais xam nga lu tax mu toll nii gëm boppam ti see xam nga mustik yoo ko ëppoon kon bu demee ba toll nii gëm boppam moo ko def après boo gëmee sa bopp nit ñi nag dañuy wëlbati ko ànd ak yow xam ne kii gëm na boppam. mais Amadou Sall mi ànd ak temps yi dof day yor ay armes di waa ci mbedd yeeg lu nekk lii lan ngay wax ci loolu en tant que sénégalais. waaw dof moom man mën naa la ne nga baal ma ndax ci réseaux sociaux yi lañ ne duñ wax lu nu xamut mais après yow sa tur rek war na la seede ñu bàyyi la ci li nga nekk quoi Dof Ndeye man njaareem laa ko xamee Jurbel moom xam na ma wëlbati ko du ko fekk Grand Yoff loolu muy wax nag xëy na moom noonu la toll rek mais àdduna bi tollatuñu ci kaa ñu daje fii ñu xeex kaa ñu daje fii ñu reyante lan moo ko fi jar doo seet noo liggéeyee buñ la nee da ngaa dof nga jéem a fexee wér maam Serap Fall biñ ko naan dof la dofut boobu daa am lu mu bëgg waaw sa point waaye doom nday ay affaire de Dof Ndeye nii man gëwuma yooyu buñ lay jiñ dof nekkal nit dof gi mooy ngay liggéey di lijjanti sa bopp ci loolu ngay dof mais dof taxaw fii maa ngi lay xaar maa ngi non ñun fii nii Géejawaay fii nii non loolu amul fii barke maam Cheikh Ibrahima Fall amul lii Cheikh Ibrahima moo nu gënoon te moom la ñuy roy ab dof lañ ko den wooy mooy dof buy lijjanti boppam ba am lu kenn amut ci maam Serap Fall ñun kon suñ dof ñun noonu lay demee mais nekkul comme pas d'affaire de Dof Ndeye nii ñun Dof Ndeye lijjantiwul dañ koy jël tege nee comme que daa dof na dem refi dem mbaaw na dem refi dem mbaaw ok gars mooy loolu sëñ Fallou góor kattan di garab gu mucc ayib 100% naturel garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle góor guy gaaw a daanu góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set da koy faj ba mu wér nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant waaye góor kattan nee na yemul foofu day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy du gaaw a tooy góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér waaye day raxas sa biir ba mu set di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde diabète tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu bëree bëri si doomu aadama amul benn effet secondaire góor kattan moo ngi noonu képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07 77 929 21 07 ak góor kattan bii mooy bu baax bi